تحت وطأة حالة فرحية مرحية طربية من جهة بولو متديم في التين نقول اندي نيو تدل الزيارة دل البال حق تدل البال حق تدل البال حق تدل البال حق liñ tax dajé fi dajé wa fi moy doomu adama jëmmam mën na fi tox delu wat ca limu melo suuf ci mu jëgé delo wat ka ca limu melon mu nekk suuf waye amna suuf mënu ca dara moy jëj bu baax amna suuf mënu ca dara moy jëj bu baax jëm ju tedd gi tax ñu dajé fi ci wër mu tedd bi yalla jox ka xel xamni lu dundu yag yag toxu lay mu ci lu alal bare bare ci jeex la ci lu yaram wër wër ci febar la ci muñu na warna wajjal sama keur ge nga xamni tiray ba kenn xamul ko wajjal ko ci ay jëf yu baax mu jog digg ci lu ne ndax bu loy tambal da ci degg lu ne yoonenti bi bamay woti wax nañ ko lu anta saha anta majnun ku nek wax nañ ko Mais en toute chose, c'est la fin qui compte. Goldberg a des désintéressements. Monsieur dit qu'il fait 10 minutes. Waxa ak ñoo. Ñu ñew tambali. Nit ñi di ci gis sen bop. Ñi dëkk en dehors de Saint-Louis di ñu roy ci lool. Tay bo démé ñu bari ñu ñu roy ci lii. Ñu dem ba on s'est bien rendu compte que ndekete Goldberg daf ñuy jàngal ni fi passage la def ci lu baax ndax ëlëk waye li mu mën remarquer retenir ci Goldberg muy bëgg dëkkam yoyenti bi sallallahu alayhi wa sallam baka yalla neena tay ji dama bëgg nga genn makka udina bil ladina yuqataluna bi annahum zulm wa inna allaha ala qadr la ala nasrihim la qadir tay bëgg na nga genn makka ndax toono bi ngi fi nekké yeneen tibi ñew bu buntu makka joxagn mak ni yalla yang ma genné ci dekk bi ma gëna bëgg fi la juddo ak samay wayju fi la amé samay xari ak samay non budul won genné gi ma fi bi ma genné duma gé comme ya ma genné ci dekk bi ma gëna bëgg duggal ma ci dekk bi nga gëna bëgg yalla duggal ko bëgg ñaarel ba bi ñeneen ci di gëné aduna ñu bari da ñi ni dootu ñu julé ci dootu ñu woor ak ñi wax dootu joxé ci ala ku nekk rek wax sa xalaat Abou Bakar ma andoro la ci ñeneen ci ni wallahi la tuqatilana hatta ta'udu ila ma kana alayhi sallallahu alayhi wa sallam den buma baye di xex di yeen di reenté di yeen ba ngeen delo ci le fi yeen tuti di wo lolu moy dal lolu moy matal ko le te mo jafé ci jabo moy jafé ci jabo de am ni nit ba mu la neew na la top ci gannaaw
nirmu top ci jabot Abu Bakar luma len bayyi di xex ak yeen luma le fi yonenti bi bayyi won dane ko def gorber xamni terangam gi ci ndal gi fi mu soxti ko ak leer ak bayam fi la ka am mu ni kon dana del lo ndal yuk yalla ñu gi sant yalla di tax yalla nangu ñaan sun togay bi moko war batay mi di gënal ñoko batay ni ñen ko yakamti batay ni ñen ko bëgg tax ciosan la baax kon di ngeen def inna hasara rafetal kul ci gëm yalla la bok andak nit ngeen di doxalat doxalat ba bayam de ngay yëm su bare bayyi bare def andak nit ngay doxal di doxal ba nga wa sa loxo wañé ko amato la nga am mu bayyi la andak nit ngeen di waxante di deyante ba jamono ñu mu dal dem fenen bayyi la Abu Bakar nak jangal lo te kat mo amone alalam moko may domam am alal kan mo am alal di may ba do so Abu Bakar may ka domam bi ni ñewé ci gharu hira defena ñu laq fofu patax man nen fa jargoñ ba tang fa yenen tibi dal di teud ci poju Abu Bakar ben jaan mat Abu Bakar ñak bi di wacc ci yenen tibi yenen tibi yow ni ka loxe mu ne ko jaana ma mat mu ne ko anamu ana sa tang fu mu la mat mu ni fi yenen tibi tefliko da nga jawacc muy joy Abu Bakar bay rango nya wad ci kaw yenen ci mun ko li nan la mun ko dama xamni mission bi man mi buma dewe amul solo waye yow bo dewe fi ni mission be yam xolal mu bi and rek amna alal amna lepp soxla nu mala dar waye and ak yow ngir yalla ndegam amna fi bare mu de fap sama dom jox la te amulo dara and ak yow ci mission bi ba mu jeex Abu Bakar amul moro yow ñi nak mom la ñu wara delos mom la fi gol bari indi taxaw taxaw ay gor lu nekk degg nako waya ma'amuru lisana qad luhida bi annahu kana wa ma zala wa lam yazal li hadd lahda ala sawab motax ñu dajé fi da dam na yu ba nga xamni mo nekk ci dekk ngeen nek ko xamé nek sa bay nek sa mbokk ngeen di defalenté mu leen dimbal di re sang di defal lu neex jekki jekki mu yax nga jekki jekki won ka gannaaw gorewo gorewo mu bëgg ñu xamal ni nak delu ci wat fi nekko nak ñi nga xamni bo duggé fi borom alal yaangi borom pexe yaangi borom xam xam yaangi borom doole yaangi ba do la yaangi ñepp bokk maw wono ni pat jang la de yeen ci bi dal wax ni bayyi len bu len di ziyare bambe gi gannaaw bu mu wax ni zuruha litudhakkirakum akhiratakum dal len ngeen di ziyare bambe yi ngeen mu fatali len sen alakhirah ndax bu la adina jappé ba auto bi la bi nga amé jayne ba ngay xet say bokk ke di nga dekk dem ba nga xex say bok am bi nga amé ci banque da dem ba ngay xex say bok kéro bu yalla nango lamu la joxé muy ruh nga xamni du won yow tek nga ci banque di sang bi la wul dekk ku bëggul won gis sa awri gis ko sang bi la joom ñaari metul per car fekk bu kenn bëggul ñew mu ñew gas duggal la fa dem yoonu xamal ni ki def li koko yalla gol ben ni jangal lo ndax ci ku fi dug rek xol gaay rek ka amone beug gi jeul
ak ñakkon ba son bok mim teray xamni yalla manuna yalla manuna am am bi nak dafa jox ki dey ke ni ke am nga ben ba lolu muma def ci sawet di beccenté ak mom lu ko war waye tay ku yalla may gëreem rek nga beddi say bok beddi say ëpp wulere nga amé lol nga bayi len di ciumu ciumi te bayi wo xelu febaré yi ñu bayi wo xelu yalla lamu lu denk da naka ñu bayi wo xel ëlëk da taxam ci kanam yalla ñi dama la joxoon ñoko def am solo mo tax gol ne ba ci nek dal un immense héritage bo xamni wornu ko baye yim ni buñ fi jige ko xornu ko baye tax day tax nit bu don ak sax bok nga ñew ñew fi xol sa bok xol say nawle xol say waye xol say xam xol borom alal xol ñaka ñakoon xol baado lay nga di dal nek ki def li yalla mutax fil awna bis bina mo bamu daxé Moussa Moussa ñew ba ci buntu geej bu avancé dug geej dé bu dél bu xolé gannaawum fek aw naan ci gannaaw Moussa ni inna la mudrakun yalla ñu ñuy dab dé mu ni ana yapp wama la wutulo woon mu ni ko mi ngi ni mu ni ko julil ci yonenti bi door ci geej yi dé baba yene ci ñu jull ñu ci yene ci di dur ci yett bi def muna allahumma salli ala muhammad dur ci di xax musa